toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. xam nga préparation lamb moom dafa xaw a métti lool xam nga ba mu bëree toog naa fi benn temps mais après nag benn instant tamit génnoon naa xam nga dem ziar yi sang bu tedd bi rek ñëwaat macha allah waaye. mais la mu fay ñaan waaw li gën ci réew mi rek gën ci ñun rek lu baax rek daal macha allah lépp lu ñu fa ñaan rek yàlla ñu ko yàlla defal vraiment incha allah waaye. waaw mais sport moom c'est comme ça noonu lay demee mais yooyu moom bu amee xam nga gën a réguler waat rek xam nga xoolaat sa bopp xool liggéey bi bu baax a baax noonu la doon nañ toog ay saison yu bari muy neex di neex xam nga affaire bi début saison bi xaw na am nu mu xaw a demee mais nag ñu ngi am jortu lépp daañ ko dabu incha allah waaw gëm naa ne incha allah dina mujj ci saison bu neex waa parce que tey waat ko ni incha allahu taala non bu mu jaam li moom dogul vraiment parce que defe naa victoire yi ba tey fii la ëppee te incha allah yàggatul incha allah ñu wane waat ko bu soobee yàlla yàggatul dara incha allah le 16 ñu wane waat ko incha allah ni Parcelles mooy dirigé. waaw d' abord am na combat yu jiitu muy Ahmed Petit Lo mooy bëre d' abord le 1er février incha allah xam nga moom di ko ñaanal ndam di wax waa Parcelles lépp ñu ñëw jàppale ko puisque bi mooy premier grand combat am xam nga te nit moom buy liggéey ba yegg benn niveau bi ñëpp war a ñëw xam nga soutenir ko jàppale ko pour mu gën a am courage ci lu muy def ba tax na ñu ngi woo waa Parcelles yëpp ñu ñëw jàppale ko soutenir ko ba combat bi incha allah yàlla may ko ci ndam bu rëy. waaw après ñu jëm le 16 nag comme ni nga ko waxee ña ngi baal du ci bëree Mbacke Faye bëri ci Franc bëri ci incha allah ñoom it ñëpp di leen ñaanal ndam te gëm naa ne ndam di day ñëw incha allah comme ni ñu ko waxee rek incha allah waa Pikine du ñëpp waa Parcelles bu soobee yàlla. waaw lamb baaxoo noonu xam nga tey ñaari jeune la yu liggéey ba yëg seen boobu tey bu ñu dajee faaw mu bañ a sedd xam nga ba tax na noonu la demee première face to face bi arène nationale mais deuxième bi tamit moom lu fa am dafa ëpp te loolu kenn rafetlu ko vraiment lamb la. deret yi day tàng mais lu mu tàng-tàng ñu jéem a yar suñu bopp lu bari parce que ñun làmb dañoo weex dungu ba tax na am na li nga xam ni waruñu ko sax di jéem a def tu as compris te yaa ngi fi gis li nga xam day xew ci nawetaan yi xew ci politique bi mais làmb lu ndaw bu ci amee rek coow li ne kur mais nag làmb moo baax noonu parce que mooy suñu sport national mais nag yu bari da war nañ ko di éviter xam nga te li may wax chaque fois yooyu noonu ñuy def daanul mbër man boog sama gëm-gëm loolu ñuy def daanu mbër ay jël ay affaire xëpp mbër ay def nii te rafetul ci gis-gis vraiment yooyu mbëri ndaw yi ñoo ko doon def ñu tere leen ko mais mbëru mag waru ko def signature ak sa adversaire bay dem jël ay affaire di ko xëpp loolu rafetul kenn du ko rafetlu xam nga waa tax na dañu ñaan yooyu ñu génn ko ci làmb ba pare nekk xam nga di ay sotaat ak yooyu noonu un jour fi ma toog seen affaire bi tuuti ma jooy ndax am na ma metti non sans caaxaan parce que daf ma metti non. sot bi bu doon moom kese garaawul isam la Franc jàmbaar la luñ ko malgré ñaata personne ñëw kii mais taxul mu daw parce que jàmbaar la mais daf ma metti quoi xam nga parce que am na loo xam ne yëfu góor bu doon moog adversaire am kese adversaire bi mooy daw loolu laa gëm xam nga mais ay ponkal ñëw fii di sot doo leen ut combat de bëri ji ñëw fii naan dañuy sotaate mais gis nga Ama def na ay preuve am def lu nekk bëre ku nekk mais Franc yi dafa def ay preuve am ba yegg si fu mu yegg si ci bëre simple bi ak ci lutte avec frappe bi yëpp xam nga ma xam ko muy xale xam lu mu capable ba tax na combat boobu comme ni ma wax rek làmb baaxoo coow mbel mais dama gëm ni bëre bukki ak mbaam la bëre bukki ak mbaam la foo ko Franc fekk da koy faxas incha allah loolu laa gëm man waaw mais espace bu amoon foofu bari na lool léegi li wax sànni ko fenn mu sànni ko Franc espace bi bari na non dama lay wax li mu koy def intention bi moom la ñuy jugé tu as compris li mu jël di sànni adversaire am la jël intention pour sànni ko yow doo tooñ ba pare ñëw tooñ ñeer bi xam la yaa ngi jël affaire xëpp ko ba pare ñëwaat naan da ngay sot. kon xooloo jàpp nga ni ñaari yoon la tooñ. waaw ñaari la tooñ yow yaa tooñ mooy yaa jël li tax loolu yaa provoqué histoire bi ba pare ñëw naan encore da ngay sotaate maanaam loolu kenn du ko rafetlu ci làmb waxuma laa nag mbër bu mag bëri nga bis bu nekk maanaam bis waru la mën a dépasser wala ba ngay def yenn affaires yi pour man xam la rafetlu ma ko rafetul jekkul jaaduwul li ma lay wax gis nga booy ànd ak ay nit yow nga jiitu ci kanam yow yaa ne war di dalal tu as compris tey xale yi war nañ mën a exciter nga ne leen hey dal leen affaire bi du fii li ma lay wax géew ga la wa tax na bu ñu àndee teg ay nit
maanaam nañ leen di dalal pas ñu bañ a demee rek xam nga fugg yi wala fugg jeunesse parce que luy yàqu ci yow mbër mi lay yàqule. tu as compris tey booy situation di am yow la ñuy aj bu dagg di am yow la ñuy dagg parce que yaay personne concernée bi kon tey ñi nga àndal da nga leen di jéem a canaliser ba yenn yi buñ ci dugg parce que rafetul ci image u làmb rafetul ci gis-gis. ama làmb am na nu ko mag ñi di waxee xaw ma du mas xaw ma dabante la xaw ma sa ñii dañu nekk fii ñi nekk fii mais ñi nekk fii taxul ñu mën ñu ne fii parce que Forza def naa bi Franc mujjee daan waxuma la Franc ay Bombardier ay Forza ay Tyson 2 maanaam ñu mu daan ay mbër kaamil lañ ay mbër waada tu as compris tey lu ko ama ray woon ci làmb mooy njëkk a bëree moo ko jiitu ci làmb fuuf loolu la ko devancé woon ci làmb mais Franc ñëw na nag ba yegg si ci kaw macha allah xam ba tax na ay adversaires yu dangereux ak yooyu noonu lépp ci yow athlète bi lay dépendre xam nga te Franc waxuma lay ama kudul ama wóolu naa ko ak moom. bëri na ay combat yu metti mais ku fi am lu la gën a tey saa xam nga adversaire boo ko mënee jarul muy metti ñëwal def ko li nga koy def faxas jàll xanaa début ba ma nekkee ci préparation ne naa ko am nga combat bu rëy nag ndax ñu ngi ko ségal wax rek la ñuy def man wax jooju noonu laa doon ci kii te comme wax ak lambu ñoo ànd comme yi yëpp amagul woon mais séntoon nañ ko ci tamit wax ju bari ji fii menacé waxte fii mbel loolu ak lamb ñoo ànd mais li ma lay wax yóbbante galgal ubul lamb lu mu neex lu métti ci bis ba moom ak adversaire am muy Ama Baldé ñoom ñoo fay daje ñu doon wax ñëpp fee la ñu dem toog. ñoom yu bëri man def na woon bu ma teeloon gis du def taw ci man loolu làmb la des fois sa yaram mooy tàng xam nga bëgg a bëgg supporter wala nga yëg lenn li nga xam ni boo wax yenn wax yi mais damay jàpp ni moom ay làmb moom jarulwaat ay làmb jarulwaat ooy jongante góor bu mel na yow isam la ëppale woo ko dara au contraire sax mu ëpp la dara ngay nekk di waat di dogu ci yenn yi yooyu ñeme yàlla la parce que li may wax rek luy xew suba yàlla rek a ko xam kenn xamu ko nit sa bëgg-bëgg rek ngay def sabablu dem sabablu ji mais luy xew suba yàllaa ko xam ñun gëm nañ ni incha allah suñu champion pare na ci fànn yëpp way gëm naa ne coow li nii rek ci pind bi la mais bu ñu demee incha allah lépp lu may am ñoo koy def bu soobee yàlla loolu laa gëmaat wala lu ko raw parce que diggante bi maturité gën na ci am confiance gën ci am ba tax na bu ñu daje woon fii ci géej gi 10 combats 10 yëpp ma teg ci Franc laal nañ du benn du ñaar champion la li ma lay wax xam nga nit kenn di ko xeebal mëninam champion la tey ku bëreeg man bëreeg daanaka champion yi ne ci lamb yëpp champion la mais lamb dabante da ciy am isam la Franc moo gën a féete xale isam la moo gën a am confiance ci lamb dafa def ay preuve am ci lutte simple ba mu jeex mu ñëw def ko ci bëre dóor bi tamit ba tax na ci plan yëpp man sama gis-gis Franc moo ko ci gën a pare. li naan mën a wax xam fi ngay jëm da koo gën j'ai compris tey ñaari gone la ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañ xam naa bu daggee jëng yi ñëw faraat dagg jëng yi dajeeg moom day ci côté bépp ay yëpp gëm nañ ni làmb la ci am parce que yaa ngi leen di gis xam nga Niang Ballo ñu ngi koy ñaanal moom victoire bu rëy xam nga daanaka gisewuñ ci préparation ak ñoom seen mais gëm nañ ni mu ngi ci li mu nekk li mu daan nekk toujours xam nga te wax dëgg yàlla combat bu combat mag xale la gëm nañ ni waaw Niang Ballo moo ko ëpp doole te moo gën a nekk ci yoon tamit quoi loolu laa gëm te gëm naa ne Niang Ballo dina ko daan Mbacké Faye tamit macha allah yaa ngi ko gis fii mu ngi liggéey mu ngi ci dynamique macha allah bu jaar yoon am nañ confiance bu baax a baax ci moom gëm nañ ni tamit incha allah ñoo ngi koy ñaan mu ngi ci liggéey bi yàlla dina ko may ndam incha allah dañ leen di ñaanal daal ndam yu rëy bu dee liggéey ak coono rek mooy may ndam gëm naa dinañ ko am parce que ñoo ngi ci depuis waaye waaw ala kulli haal moom ñoo ngi ci làmb ja incha allahu taala incha allah suñu làmb la làmb parcelle la parcelle soxla ko bu baax dañuy ñaaxaat supporters yi di ñaaxaat waa parcelle fépp supporter u Modou nekk supporter u Franc nekk fa ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a ñëw xam nga parcelle yëpp ñu mobiliser wu ñëw jàppale Franc parce que victoire mës a indi parcelle la ko indi kon tey PA lay représente xam nga ba tax na combat waa parcelle la combat fépp fu supporter u Franc nekk la ñëw soutenir ko jàppale ko yàlla may ko ndam bu rëy le 16 février incha allah
waaw non combat am la ñu ni suñu combat rek ah c'est normal loolu lay mën a wax waa Pikine la mais bii ñun suñu combat boobu la te dañ nekk ci liggéey bi du début à la fin préparation bi tey xanaa yow finition rek moo nekk nii mais depuis moom may pare ñoom ñoo ngi ci woon ñoo ci nekkoon ensemble kon préparation bu yàgg la saa yi ci finition lañ nekk te incha allah gëm nañ ni yàlla nañu jàppale may ñu ndam ci combat yëpp incha allah amul luñ koy moytuloo xale la mëninam lay ñëw def amul luñ koy moytuloo. non non mëninam ñëpp xam nañ ko Franc attaquant la mu def li mu daan def ñëw daan ko bu soobee yàlla. Référence TV, la chaîne de l'innovation.